su ma bàyyi ci loxo mel na maa ko téye sama loxo wala sax ni ko gën la koy téye je suis très serein parce que j'ai le meilleur des premiers ministres de l'histoire du Sénégal loolu laa jàpp te gis nga noonu li ma ko jàppee noonu laa koy fonkee nag ak lépp loo xamante ne moom ma koy wax beneen bi nag Souleymane gis nga boo amee koo xam ne ragalu laa wax dëgg xool lu la neex te bëgg na la ba nga xam ne kii bëgg na la teg na la fu sori won la ko du benn yoon du ñaari yoon dañ koy bàyyee nopp man Ousmane soxlaatul won ma dara pour ma xam fan laa nekk ci fan la ma teg 2021 damaa toog ba étau bi commencé resserré wu trop autour de moi beaucoup de filature ma ne naa dem village seeti samay waajur balaa may ñëwaat parce que boo moytul buñ ma jàppee mën na yàgg tu ma leen gis may ñibbi si mu woo ma ne ma dañ maa wax ne ñu ngi lay file waaye jubalal sama kër ba kenn fekk la fi ma ne ko man sama kër laay jubal parce que bu dee dañ ma war a jàpp autant nga bañ am problème sa kër ma indil la ko 2021 2023 moom moo ma njëkk a woo nee ma dégg naa ne ñu ngi lay seet pour arrêter la waaye man maa ngi ñëw foofu ma ne ko boo fi naree ñëw ma dem léegi jox jébal sama bopp dikk soxlawuma paternalisme boobu c'est pas un paternalisme c'est un excès d'affection bu mu am ci man nga am loolu nu mu métti fii mooy salle conseil des ministres maa ngi moom fee la ñuy nekk le conseil des ministres passé bi ñëpp a demee def nañu lu mat 2 heures de temps fii di waxtaan muy wax lu mu jàpp ne mooy dëgg may wax li mu jàpp ne mooy dëgg parce que bi may nekk sax secrétaire général wala avant ci biir parti bi man li ma xalaat laa ko doon wax du ma xool lu ko neex ak lu ko neexul